xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Yoro Dia Yacoub ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall fësal na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab démb ci 39e sommet bi ñu daan amal ci Union africaine tudduñ fa woon candidature kii di président Macky Sall te ne lu leer ba am moom mooy que ne même bu fekkee ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko dañoo daal di dummóoyu candidature président Macky Sall ne li ni mel du ko tee mu daal di am candidature am te ne pays africain yu bëri dinañ ko ci daal di soutenir. si li ni mel buñ sukkandikoo ci Yoro Dia ne démb ci 39e sommet bu Union africaine ne kenn déggu fa candidature président Macky Sall waaye ne li ni mel tekkiwul que ne chef d'état africain yi dañoo daal di dummóoyu candidature président Macky Sall ndax ne chef d'état africain yi namm nañoo daal di waxtaanee candidature président Macky Sall daal di koy jaarale seen kuréel gi ñu dippee C10 bi nga xam ne réewu Sierra Leone moom moo koy daal di jiite te ne ci kuréel googee moom la ñuy daal di waxtaanee ci réforme yi nga xam ne moom la ONU di amal ci Afrique. ne chef d'état yooyee nag nu namee daal di waxtaanee candidature président Macky Sall ne dañ koy daal di amal ci akub vidéo téléconférence ne lu leer ba am moom mooy que ne 10 chefs d'état africains yooyu yépp presque jox nañ seen aval président Macky Sall te pare nañ pour daal di koy soutenir waaye tamit kii di Yoro Dia daal di wéyal ne bu weesoo li ni mel kii di président Macky Sall dina daal di bëri tamit ay présidents yi nga xam ne ci monde arabe bi lañ daal di nekk te seen lim daal di toll ci 57 te ñu daal di bokk ci OCI te ne ñooñee dañ koo nama daal di soutenir ndax ne président Macky Sall musulman la waaye tamit ne président Macky Sall mun naa daal di compter tamit ci soutien wu Europe waaye tamit ak Amérique ne lu leer ba am moom mooy que ne lenn rek lay daal di ñaawlu moom mooy lu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon na daal di teewee ci sommet boobee soutenir président Macky Sall muy yoon ni premier ministre bii di Ousmane Sonko nga xam ne dafa taxaw daal di wax que ne waxuñ ko dara ci candidature président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.